أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة الشيخ الخديم بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نانجي لين دي نيو تدي لين زيارة نانجي لين دي سارغال di leen masawit ci coono yi ngeen di jànkonte di ñaan sun borom mu gàttandu leen te defal leen seenu bëgg defal leen ci lu kawe seen njort barakat Cheikhul Khadim di am mbégte bu baax a baax nag ci cérémonie bi am muy activité culturelle yi ngeen di def di ci sant yàlla bu baax a baax itam ci defin wi muy méngale ko ak réalité dëkk bi méngale ko itam ak tëralin wi lu am solo la lu mat a bàyyi xel la ndax réew mi ni nu tërale sunu dundin da ci am loo xamante ni njuumte la te jàpp ni su yàlla dogalee li ñu bëgg ci yéen sotti topp ko dana am ndax buñ ne aada ak cosaan booy xool ci wanewukaay yi làmb lañ lay wan fecc ak tëgg ci réew moo xamante ni 95% kon dañu xam ni loolu njuumte la même hymne national bi niñ ko tëggee dañoo joom réew mu Sëñ Tuubaa ne ak njabootam ngay fablu ay instrument yoo xamante ni ci wàllu musique lay yëngatu muy balafon yi ak kooraay yi loolu méngoowul ak sunu dundin loolu moo tax nu war a bàyyi xel bu baax a baax sunu bopp ci ni su fekkonte ni yaramu neen dagan na ci biir réew mi nun woot doog sarbet sax jaaduwut ci nun loolu lañu wutee ak nit ñi kon moo tax ci jataay bi ñu bëgg a def benn exposition bu gàtt ci Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma Serigne Cheikh nag modèle la ci l'islam échantillon la itam ci yoonu murit doonu nag lim sant Mbacké tax moom dong sant fi Mbacké te nim mel ñëpp melu ni kon daa am ay qualité yu ne ci moom yoo xamante ni bëgg nañ ngeen bàyyi ko xel ngeen jógaale ko ndax dana baax lool dana leen gunge ci seenu dundin lool moo tax ñu tànn ko di ci wax li ñu ciy wax benn mooy ab sénégalais la ci réew mi la cosaanoo ay bokkam yépp ci réew mi lañ dëkk ci réew mi la jànge jariñ na it réew mi moom waajuram wu góor Cheikh Mouhamadul Moustapha la tudd mooy taawub Sëñ Tuba yaayam Fatma Diop la tudd Fatma Diop Amadou Ma Xoroje moo ko jur Amadou Ma Xoroje ak Lat Joor ñoo bokk benn baay kon génnul réew mi waaye loolu taxut nu di ko waxtaane loolu taxut qualité yi ne ci moom a tax bi mu tollee ci dal jàngaloo nañ ko mooy étape bii ngeen toll jàng ak yar mooy li mënta ñàkk ci nit suñ ko ca defut nit mënta am njariñ nit ku jàngut yaruwut su màggee di mag mu xamadi rek loola naqari ci mag xamal ni njàng maa des ak yar ba moo tax faaw ngeen concentré wu ci liñ leen di def loo ngir mën a am avenir boo am njariñ boo xamante ni da ngeen jariñ seen bopp jariñ seeni bokk jariñ seen réew Sëñ Cheikh foofu lañ ko jaarale jàng nag neexut ci bakkan forcé rek ngay def door ko mën a def waaye boo bëggee am noflaay moom njàng mi du réussir moo tax ñu yóbbu ko ca daara lañ ko yóbbu mu jàngi alxuraan bi mu jàngee alxuraan ba pare ñu jàngal ko xam-xamu diine muy nit daa war a xam diineem fii ci adduna bi nu fi suñ borom di indi solo ak summi ku taxut yàlla lim nu fi indee mooy nu jaamu ko
digaluñu dara it lu dul nu jaamu ko jaamu googu itam mënoo koo def te jàngoo ko faw da nga koy jàng dañuy jàng sa diine mu bëgg ngeen boole ci fonk seen diine te bañ koo sàggane ku ko ci def tuuti ci kanam da nga ko rëccu moo tax moom it ñu gàkkoo ci jàng diineem ñu tàggatal ko ay cëram ba mu nangu ko tindoo di la jàngi alxuraan fa la jàngi xam-xamub diine ginnaaw bi ñu yóbbu ko njaareem def na fa stage jàng fa ginnaaw bi ñu yóbbu ko gànnaar Mauritanie mu door a ñibbi siwaat ci réew mi yooyu yëpp ay jaar-jaar la rek yoo xam ne sàkku xam-xam la doon def loolu dama bëgg ngeen xamee ci ne xam-xam ku ragalub coono doo ko am ku ragal xiif doo ko am ku ragal tumuranke doo ko am fal ilmu la yu'ta liman yaxsa tawa bal rabbuna abdan saburan yulhimu koo dégg ñun la am na xam-xam xaw naa dee xam-xam nag li wér te wóor mooy birigi leçon koy tabax immeuble la xam-xam boo gis birigi leçon moo koy tabax seen leçon yi bu ngeen ko fonkut amu leen ci soxla mooy du ngeen am xam-xam amul kenn ku leen ko mën a jamal téere bu ñuy takk mayewu ko cangaay luñ lay jox nga di ko sangoo ñëwee ko ñaan gu ni ñaan ci bit taxu la réussir jàng rek moo leen ciy génne moom foofu la jaar yàlla dogal itam mu jëkk a wóotu waajuram muy baayam génn àdduna 1945 mu ñëw wóotu ko laata mu koy wóotu nag dafa fekk mu am ay xalaat dund réew mi gis jafe-jafe yi am mu wut solution mooy jàng na alxuraan jàng na xam-xam jàng na tubaab bi mu jàng ci ay cours particulier la ko jàng duggut école toog ci banc ay cours particulier la doon jël gone yi nekk ci dëkk ci taax yi te doon ay murid di vacances ci Touba di ko jàngal ñu wutal ko benn inspecteur bu koy encadré di ko jàngal ci noonu la def ba dégg làkk wi ba lépp lu mu ci bëgg a xam wala mu bëgg ko bind du ko defloo kenn moo koy defloo boppam moo koy defal boppam loolu itam jafe na ci sëriñ si loolu nag tax na mu am expérience collective bu yaatu ndax intellectuel yi muy toogal kenn ku ci nekk ca domaine ba nga spécialisé ci ngay wax ak moom moo tax mu am expérience collective ci domaine yu bëree bëri ndax ñiy wax ak moom kenn ku ci nekk ca lam xam lay wax ak moom waaye mu gisoon nag ni réew mi am na jafe-jafe muy ñi fi jàng bëriwul moo xam njàngum tubaab la moo xam njàngum diine la te ci loxoy tubaab yi lañ nekkoon di ci door a jóge kon gis na ni faaw ñu soppi sunu toogin looloo tax mu moderniser njàng mi muñ fi fekkoon da koo conserver mooy daara la fi fekk ñuy jàngale alxuraan majaaris la fi fekk buy jàngale xam-xam waaye mu xam ne loolu dafa yéex te adduna ni muy doxee dafa gaaw looloo tax mu indi école ci biir yoonu murit moo ko ci jëkk a sos moo ko ci jëkk a xalaat waaye laata mu koy sos nag daa génn ba xam li xew ci biir adduna bi muy 1948 la fi jógee 49 jaar Maroc xam li fa xew continuer dem Liban continuer dem Arabie Saoudite dem France dem Liban jóge fa dem Arabie Saoudite dem Irak dem Iran dem Afghanistan dem Jordanie wër adduna bi ba gis li fi xew parce que adduna ku leen bëgg a tënkal aw yoon wu ñuy jaar faaw nga génn ba xam culture yi ci des ni muy doxee bi mu ñibbisee nag la gis ni adduna gone yi ci ëpp gone yi ñoo ci ëpp te it li fekkee de ëllëg gone yi la kon faaw ñu taxaw ci gàttandu gone yi pour taxawu leen ñu am xam-xam ndax ëllëg ci seen loxo lay tege loolu moo taxoon mu doon xeex ci wàllu xam-xam bi nga xamante ni loolu am na ci lu dugal loxoom ci jàng ak jàngale nga fekkoon na koy jàng ak jàngale ndax ci daara lu juddoo waaye moderniser njàng mi mu taxawal ab école fii ci Touba ci 1969 la école bi taxaw waaye ñi mu bokkal dëkk bi bokkuñu aw déggin bokkuñu taw aw gisin ci lii muy bëgg a sos te du nit kuy xëccoo waaye nit ku gëm xalaatam la ku dëgër la ci li muy def
mu jël école bi yóbbu ko ci biir këram di ca jàngale muy taxawal ab école daaj ay banc wuti ay jàngalekat di jënd fourniture di fay jàngalekat yi ci poosam loolu moo ko jëkk a def lu mu ci jublu woon mooy jàppale nit ñi pour ñu am xam-xam donte nag làkk wi nit ñi gisee nañ ko nu ne ba léegi gisin yooyu du fi jóg parce que looloo tax Touba mënagut am école publique bu gone yi di jàngee boo xam ne état koy fay wuti jàngalekat di ko saytu mooy gisin yi ñoo wuute moom nag ku teeloon a am gis-gis la ci ne xam-xam bu yóbbu nit sawara amut jëf ju yóbbu nit sawara moo am mais benn xam-xam bu yóbbu nit sawara moo amut jëf rek mooy yóbbu nit sawara moo tax mu taxawaloon école bi jël njabootam dugal ci jël njabootuk taalibe yi dugal ci ndax njabootuk taalibe yi ak njabootam ñoo yem ci moom Taïf gëm dëkk nga xam ne moo ko moomal boppam mu nangu état tabax fa école en 1960 ñu tabax fa école Kéré Mbay ci ndigalam lañ fa def école ndax ka moom Kéré ab taalibe ma moo ko ni nañ fa def école ba ñu def ko fa te yooyu gis nañ ni mënta ñàkk kon gis nañ ne nitu xam-xam la nit ku bëgg xam-xam la tem jaral ko sonn lool jàngalewu tubaab dong waaye day yar éducation bi moo ko ci gën a ñor waaye éducation day ànd ak nga xam dara ndax buñ la yaree te jàngoo ñaare matériel borom barke ngay doon dañ lay utiliser mais doo jariñ sa bopp loolu moo tax mu boole ci njàng mi noonu itam la sose woon jàngukaayu arab ci 1958 moom la ko jëkk a sos 57 la ko sos fii ba tey déggin wi wuute mu transféré ko yóbbu ko Diourbel en 1958 ba ci 76 Touba door a am école boo xam ne dañ ko fee samp muy jàngale arab yooyu yëpp ay retard la yoo xamante ni daf noo dab te day jeexital ci sunu dundin ndax exemple bi ngay jël mooy institution yi nekk Touba bari na waaye yi ci doomi Touba jiite bariwul ay murit a ko jiite nag waaye doomi Touba jiite wuñ barab yiñ fi jiite yëpp doomi Touba jiite wuñ waa Touba nag ñoo ko jiite ndax ay taalibe lañ Sëñ Touba lañ yaakaar kon daanoo war a góorgóorlu ci njàng mi jàng nag amut looy bàyyi moo xam français bi la moo xam arabe bi la moo xam anglais bi la moo xam espagnol bi la moo xam ay chinois la moo xam lu mu doon te adduna di ko soxla dañ ko war a jàng parce que sëñ bi daa woote te nit jàng koy wuy si te ñi ci dégg wolof bëriwul te war nañu wax ak moom fii ka unaadi kullal bilaadi Sëñ Tuubaa nee na woo naa réew yëpp te réew yëpp la ku ñuy wolof kan mooy wax ak ñoom bu ñëwee lakin unaadi kullal ibaadi jaam ñëpp laa woo ndax jaam ñëpp nday wolof la ñuy wax ñëpp waxuñu wolof kon faaw ngeen góorgóorlu ci njàng mi loolu la sëriñ bi bëggoon ngeen bay ci seen laaj muy wut xam-xam ba am ko boole ca nag gëstu Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa demut de message bi jàllut des na message Sëñ Tuubaa bi jàllut ñu jàpp ni yéen lañ am yaakaar ci yéen ni liñ leen di def loo bu sottee message bu Sëñ Tuubaa bi dana jóge fii ci Sénégal bëtt frontières yi bañ mën koo jariñoo xale yi na leen def digloo leen conférence la ñuy def conférence am message la ñuy jàllale message boobu nag boo leen bëggee mu jàll ki leen koy jox di ngeen koy jox nopp ak yëg digloo leen ngir yàlla seen coow bëri na ci ginnaaw noppi leen seen coow bëri na ci ginnaaw kon loolu ab yóbbante la boo xamante ni bëgg na ngeen bàyyiwaale ko xel ndax yéen a toll ci classe yi toll ci jàng yoonu murit adduna bépp foo fi dem ñoo nga fa moodu yaa ngi fépp seen bàyyi yaa ngi fépp ci biir adduna bi waaye jàllale message bu Sëñ Tuubaa bi taxul leen woon a jóg luñ def ci seen poche leen tax a jóg seen diine dañ fa yóbbaale nag ñoo ngi koy conserver di ko garder waaye xamuñu Sëñ Tuubaa bi mën ko waxtaane moo tax ñu bëgg ngeen góorgóorlu ci làkk wi boole ko gëstu sëñ bi ba bu ngeen di dem am jumtukaay yu wóor yoo xam ne dañ ko mën a yóbbaale ngir tasaare njàngalem Sëñ Tuubaa mi ci bitti parce que adduna moom la soxla sëñ Cheikh loolu rek moo doon objectif am loolu moo doon xalaatam moo taxoon mu investir ci njàng mi te it daf daan wax nit ñi ne leen sunu teraangay tey sunu teraangay doom yi ëllëg nañu ko gënal
mooy lu ne am nañ ko investir ci gone yi nag xam-xam rek lañ mën a investir ci ñoom mu am njariñ doom xam-xam rek nga ko mën a bàyyil ak éducation mu mën a réussir ci addunaam waaye xaalis moom du dem xaalis du dem moo tax boroom xam-xam yi nii gànjarug adduna ñett rekk la xam-xam la xaalis la jigéen lii mooy seeni taxayaati dunia soo jëkkee xam-xam da nga am xaalis da nga am xam-xam soo jëkkee xaalis jigéen nga am su fekkee jigéen nga jëkkee nag doo am dara ñett yi rek mooy xam seeni taxayaati dunia mooy xam-xam xaalis jigéen koo fi gis ñett yi rek lay xantoo su fekkee da ngaa jiital sàkku xam-xam da nga am xaalis da nga am jigéen su fekkee da ngaa jiite wut xaalis xam-xam moom ñàkk nga ko jigéen dong nga mën am boo amee xaalis su fekkente ni nii da ngaa mujj wut jigéen koo jëkkee doo am xaalis doo am xam-xam kon faaw ngeen góorgóorlu dimbali seen bopp dimbali itam parents yi ci jéem a jàng ba li sëñ bi doon nisar ci yéen ngeen mën koo xam sëñ Cheikh lii moo doon ak dundam jàng ak jàngale mu bari nag ay qualité yu ne ci moom yoo xamante ni nii mat naa bàyyi xel bu baax a baax te mooy defar na jëmmam ba boo ko gisee bëgg ko defar na dëkkuwaayam ba boo fa demee da nga ko naw defar na jikkoom nag waaye boo ko miinee dootoo ko mën a bàyyi ndax jikko ju rafet noonu la ñuy tabaxee ni mooy da ngay defar sa jëmm defar sa jikko defar sa dëkkuwaay te yooyu ci xam-xam nga mën a sukkandiku mën koo tabax mu doon nit koo xamante ni itam ku yàgg dugal loxoom la ci doxalinu réew mi ndax gisoon nañu réew mi faw mu am indépendance tubaab yi ñoo nu colonisé faw ñu jóg ci ak moomeel loolu intéressé ko muy gisante ak ñoom di waxtaan ak boroom xam-xam yi fi nekk di dimbali itam ñuy jàng kuy jàng moom da ko mës a ñor naka jëkk ci dimbali ko mu wuti xam-xam moo xam nag ak doom yi ku mu doon ak lu mu mën a doon moo xam ab jullit la moo xam ab chrétien la waaye na bëgg xam-xam rek moom dana ko jàppale parce que xam na ni boo amee xam-xam réew mi dana ko jariñoo ab dimbalaa kon la woon mbakki yu fay mii doon représentant xalifa général ci Ndakaaru geraw 68 lañ ko dàq école boobu mënta fayal boppam ay parents dañoo néew doole mais am na doomu sëñ Cheikh bu mu bokkaloon école di jàng mu ni ko léegi dégg naa sa papa ku mën a dimbalee nga ndax dooma ci yóbbu kooku ni ko boo wàccee ñu ànd mu wàcc ñu ànd ñëw Sicap mu présenté ko sëñ Cheikh moom dem doxi soxlaam après ne na sëñ Cheikh woo ma ni ma lu mu doon ma ni ko dama doon jàng te dañ maa dàq te samay parents dañoo néew doole te man jàng rek la bëgg waaye sëñ Cheikh da ko ndax am nga passeport mu ni ko waaw mu ni ko andil ma ko damay dem njaareem waaye bu ma jëkkee danaa la yóbbu France nga jàngi mbakk yu fay noonu la àggale am njàngam tey mi ngi nii sëñ Cheikh laaju ko ku la jur laaju ko ndax am morin nga laaju ko foo dëkk li ko ci ñoroon rek mooy na am xam-xam ay Ablaye Wade ak ay Cheikh Anta Diop ak ay Ablaye Bathily ay dans ñooñu ñëpp sëñ Cheikh investir na ci ñoom alalam ngir bëgg rek réew mi jóge ci gutug yi mu nekk ba mën a dem investir na ci ñeneen ñoo xam ne sax duñu ay jullit waaye jubluwu ci woon dara lu suuxat réew mi noonu la doone itam ab opérateur sëñ Cheikh du ab sëriñ rek boo xam ne day toog ci kaw der bi ak jàkka ji déedéet boo demee ci commerce ma moo la ci man bu ngeen demee ci agriculture ba moo la ci man bu dee ci import export ba moo la ci man bu dee ci wàllu xam-xam moo la ci raw su amee ganit doo kenn mu di ko waxal mooy waxal boppam bu amee lettre bu mu bëgg a bindal boppam bu fekkee biig la laaj moo koy bind bu fekkee tàppel la laaj yor na machine dactylographie mooy tàppel boppam te loolu ab jéego la rek boo xamante ne daf koo jéggi doon wan ñi ci gannaawam ni leen yoon waa ngi nii ñëw leen nu dem loolu nag dañuy jàpp ni kenn ku nekk ci yéen am sëñ Cheikh la mu taxaw moo xamante ni liñ doon xaar ci moom su fekkee sotti na léegi réew mi jóge fii mu nekk jàll su fekkee gëmu leen li ngeen di def nag moom réew mi day gën di dellu gannaaw waaye jàpp ma ni solution dana am waaye réew mi moom fi mu toll yéen la ci réew mi yaakaar yéen la ciy xaar ci bu ngeen defee liñ leen di defloo te ngeen nangu koo def te nangu cee sonn dana nu amal njariñ ñun parents yi
dana amal njariñ itam sëriñ bi ndax mboolem liñ fiy def dañ koy dénkaane su ngeen amee xam-xam ba man koo yoral seen bopp dara dootu yàqu parce que li yàqu mooy da nga koo dénkaane boole ko xamoo ca dara kan ko dénk jikkoom la cay doxee melokaanam la cay joxee ay sentiment la cay doxee bu ko defee dana ci bari loo xamante ni ba ngay yëg ni yàqu na corriger ko da cay xaw a yeex su ngeen ko ŋàbbali seen bopp nag xam li Sëriñ Tuubaa bëgg xam li mu bëgg ci njaboot gi bu boobaa li nu naqari woon lépp dana saafaro ndax bu fekkee dem nañ ba ñuy jiite réew mi ci yéen lañ koy tànn buñ demee ba ñuy nekk ci école yi di jàngale ci yéen lañ koy tànn buñ demee ba institution yi réew mi soxla ci yéen lañ koy tànn bu boobaa yaakaar naa mag ñi buñ tëddee danañ nelaw parce que dañuy xam ne lañ doon visé teg nañ ci seen loxo am nañ atteindre nañ seen objectif mais bu fekkente ni loolu amul nag moom lii xew ci kanam ñun ñëpp a koy yëgandoo kon na ngeen góorgóorlu bu baax a baax loolu yi rek laa ne woon naa ko tënk ci tuuti ci dunduk Sëñ Cheikh ngeen xam fi mu jëm ngir mën caa topp bu leen di nag dem na bu yàgg wala fekkuñu ko fi idée yaa ngi fi liy jariñ mi ngi mu bàyyi fi jëmm ma dem mais ay xalaatam a ngi fi xalaat yooyu dañ ko war a jëmmal te lépp waxoon na ci agriculture lam ci doon wax ba léegi réew mi àggu ci wàllu industrie lam ci doon wax ba léegi réew mi àggu ci wàllu école ba léegi lim ci doon wax réew mi àggu ci bu yàgg la xalaatoon ni tabax ab université boo xamante ni ndaw ñi dootuñu génn Touba dem jàngi li ñu jàng lépp biir Touba lañ koy jànge parce que mooy tax ñu yor jikkoy waa dëkk bi mooy tax ñu yor melokaan waa dëkk bi gone su génnee jàngi indaale na jikko ju bees joo xamante ni jëlewu ko ci kër gi jëlewu ko Touba ca bitti la ko jële indaale ko loolu moo tax ñu war a bàyyi xel bu baax a baax li ñu ni def loo yàlla noonu suñu borom gàttandu te yàlla taxawu leen te defal leen barke ba li ngeen bëgg suñu borom def ci lu kawe seen jot wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf